asalaamaaleykum mbokk Oxy 7 ak seen doxantu ak Mbaye Babacar tey nag ma seet si sama xarit sama doomu ndey sama xarit gëj naa la gis tey nag ñu defoon doxantu ak Oxy 7 TV ñëw seet si la ñu koy wax Ibrahima nekk fii Marsa Seng ci garage saret yi mu nekk koo xamante ni Pikine ñëpp ràññee nañu ko Pikine ñëpp xàmmee nañu ko Ibrahima ñu ngi lay nuyu. maa lay fay di la jox sa wàccuwaay di lay nuyu di nga àndal waaw fii mooy bërëb bi fii lay nekk fii ñi samay doom lañu quoi. ñii say doom lañu mu ngi mel ni ñu ngi leen fekk ci liggéey bi tey ñu seet si woon seen papa Ibrahima. depuis l'an 2001 la ñu commencé liggéey bi ba métti woon na nag waaye dañuy jàpp teew bàyyi rek ba yàlla dogal sa alhamdulilah waaw mi ngi jànkanam. Ibrahima gannaaw bi ñu la nuyoo kon ñu yegg si biir xool bërëb bi aja sama émission doxantu tey ñu seet si woon Ibrahima Marsa Seng Ibrahima nag nekk koo xamante ni man sama xale ba nii Ibrahima moo may defaral yu baax yi nga xamante ni lépp day jaar yoon dina saf dina nooy dina neex Ibrahima tey jii nii lan nga mën a wax ci chaîne bi di Oxy 7 ginnaaw bi ñu la seet. waaw daa nekk chaîne boo xamante ni chaîne bu baax la chaîne bu ñuy seetaan la comprendre nga kon nañ la jërëjëfal quoi. waaw Ibrahima yaa ngi ñuy jërëjëfal mu mel ni dañ la fekk si liggéey client yaa ngi toog war a ndékke yaa ngi ci liggéey bi ak say partenaire tey jii nii boo ñu doon wax comme dëkk bi situation yi fi jot a jaar ak tamit ñi doon jënd 600 ñu ngi jënd 600 wala léegi dañoo wàññi seen prix wala dañoo yokk. boo wàññi amul parce que boo xoolee dëkk fu ñuy temps yii passé maanaam yëpp a yokk bon boo xool ñun sax ñi ngi jànkonteel yoo xamante ni mooy loolu comprendre nga parce que boo xoolee pomme de terre bi cher na xoolal soble fan yi amatul sax amatul benn kilo ñu koy jaayee ay 1200 1400 ah xam nga loolu tamit suñu Sénégal gars yi dañu koy wàññi quoi waaw dañu koy wàññi mais wax dëgg yàlla affaire yi moom yombul te jamono yi wax yëpp xam nañu jamono neexul. mais nag cause bi ci lan la yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ciy dox dëkk bi am na mbay soble dañ ko fi mbay pomme de terre man lan moo waral seeraay bi. bon li war a seeraay maanaam maanaam ñàkk a béy bi quoi ñàkk a béy moo war a seeraay bi. boobu fekkente ni maanaam li ñuy dundee fii lañ koy bayee man damaa yaakaar ne day gën a yomb comprendre day gën a yomb mais loo xamante ni day ñëw maanaam mënu yomb ci ñun quoi comprendre nga mais fekkente ni fii lañ koy bayee day gën a yomb li ma yaakaar waaw. bu fekkoon fii lañ koy bayee day gën a yomb Ibrahima moo wax loolu Ibrahima nag nekk koo xamante ni kuy xale Pikine rek jàppale na la si lan bis jot na nga jaar fi man mi noonu keneen ak keneen noonu parce que Ibrahima ñun moom la ñu xam tey jii nii te sunu réew am ay suuf pourquoi duñu ko développé mbay ko comme ni ko Ibrahima waxee Ibrahima nag lan ngay tàggatoo ak waa Marsa Seng parce que xam naa ne instant bi nit ñi soxla nañ la te temps bi li ñu may ni sax xam naa dafa am lu tax mais yow xam naa ne amoo temps. waaw dëgg la mais loolu gouvernement bi buy jàppale béykat yi ak xale yi comprendre ñëpp béy dina tëni li ma yaakaar buy jàppale béykat yi ak xale yi jeunesse bi comprendre nga bu ñu defee loolu rek yaakaar ni ma yaakaar dina tëni quoi. kon Ibrahima liñ ñu mayoon si waxtu jeex na lan ngay tàggatoo télé bi di Oxy 7 TV. waaw li ma leen di remercier li ngeen ma defal quoi lu rëy la ci man comprendre nga lu rëy la ci man. Ibrahima yow yaay man maay yow. wax nga dëgg kay sama gaayan nga woon sama gaayan nga yàgg nañu quoi dañoo yàgg trop depuis jamono xale ba tey comme yow sama waay nga maa leen jëla jëfal. ok Ibrahima kontaan nañ ci yow mbégte.